asalaamaaleykum mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi àndal chaîne YouTube Daaray Xasida ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baal xaq di leen baalu di ñaan yàlla boole ñu baal jéggal ñu bàkkaar yi di ñaanal suñu kilifa yi yàlla yàggal leen fi loolu te ànd ak wér mbokk yi xam ngeen ni jóge nañ si julli gi ak jàmm ak salaam di ko defee ñuy baalu ñëpp àq di leen baal di ñaan yàlla boole ñu baal jéggal ñu suñu bàkkaar wax dafa jafe wax dafa métti waaye tamit dégg dafa jafe dégg dafa métti kon ku nekk def naa ni du ñàkk ni am na ay raq-raq yu sew yoo xam dana am suñu diggante bu ko defee ni baal ñëpp àq di leen baal di sàkku tamit ngeen baal ñu bu baax a baax ci lépp loo xamante ni wax nañ ko te muy loo xamante ni tegul ci yoon wala mu dëng mbokk yi ni ñu baaxoo def ci chaîne bi ci xasida gi ñu ngi woon ci xasida ak sindi waaye tey dañuy changé ni ñu koy defee bu ko defee dañuy indi téere bi teg baat bu ñu toll rek teg ci big bi bu ko defee ñu gis ni baat bii leen toll xam ngeen ni ñu ngi yemoon keroog billawxi wal xalamil mahfuuzi summa biar tey ñu war a continuer ñu ngi yemoon billawxi wal xalamil mahfuuzi summa biar shikal azimi wa bil kursi yàllaahu tey ñu war a continuer fii ma teg bi fi leen war a continuer tey mu nekk wa bil xuraani وبالقرآن وبالتوراة وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داوود بختله داوود ختله داوود جاء به هم ختي جاء به والروح يالله فهم سده والروح يالله وبالقرآن وبالتوراة ثم بما داوود جاء به والروح يالله بستوب دي بلغ فهم سده بلغ سده غايني دي ما سده بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يالله بلغ صلاتي وتسليمي عليه له والآل والصحب والأزواج يالله وأسبلن فامسد لن علينا ربي فامسد ممت ربي عافية عافية وهب لنا القصد قلق أصد خصد في الدارين تمام سده في الدارين يالله وأسبلن علينا ربي عافية وهب لنا القصد في الدارين يالله
kon bu ko defee ni jaaraat si mu gën a leer wa bil xuraani wa bit tawreeti summa bima wa bil xuraani wa bit tawreeti summa bima daawuda jaa bihi wa ruuxu yallaahu daawuda jaa bihi wa ruuxu yallaahu balligh salaati wa tasliimi alayhi lahu balligh salaati wa tasliimi alayhi lahu wal aali was-sahbi wal azwaaji yallaahu wal aali was-sahbi wal azwaaji yallaahu wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana al-qasda fi daarayni yallaahu wa hab lana al-qasda fi daarayni yallaahu kon jaalaat si wa bil xuraani wa bit tawreeti summa bima daawuda jaa bihi wa ruuxu yallaahu balligh salaati wa tasliimi alayhi lahu wal aali was-sahbi wal azwaaji yallaahu wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hab lana al-qasda fi daarayni yallaahu ko mbokk yi tey leçon bi loolu la woon mu nekkoon xasida ak Sindiidi bu ko defee di leen dig daje ci beneen leçon ci beneen vidéo incha allah rabbi di la wax bu dee abonné goo nga abonné ci sa chaîne YouTube Daaray Xasida aimé suñu vidéo partage suñu vidéo waaye tamit képp koo xam bëgg nga jàng alxuraan tamit am na beneen daara ju tudd Daaray alxuraan boo xoolee ci à propos chaîne da nga fi gis incha allah rabbi wala nga xool ci biir chaîne bi da nga gis chaîne boobu ñuy wax Daaray alxuraan wala nga dem YouTube nga tàppe Daaray alxuraan bu ko defee da nga gis chaîne bi incha allah rabbi di leen dig daje ci beneen vidéo di leen jaajëfal baax a baax ci bàyyi xel geeg taaxilu geeg suivre gi jërë ngeen jëf.